mbokk yi tabaarakallaahu ñu ngi leen di nuyu te di leen ziarawaat dañuy ñëwaat rek ci mbirum Saa Wolof ba léegi dafa am lu ci bees nag ndax def na ñaari vidéo démb def na benn tey def na benn encore wax na ci biir waxam it ne woo na Pape Matar Kébé ne ko laata nga ma woo jéggal naa la dèjà foofu rek war nañ ci def taxaw seetlu ki mu doon wax ne yaruwul xam na ne sang piir la ko seqal. waaw mu déglu ko nee na Pape Matar Kébé it gën na ko yedd gën na ko xamal ci àdduna lu mu xamul woon kon dèjà moom dèjà weddi na boppam moo tax am na ñoo xam ne bu fekkee ay gor lañu rek gàcce war na leen rey waaw te ku dégg jégalum gi mu jégalu nga xam ne gàcce rek moo ko daal ak kersa loolu léegi lu ko waral mooy di wax ci bakkan te doo wax ci xam-xam ak di wax ci parparloo ak xëy na da nga amal nit ki een wala yu mel noonu rek moo waraloon waxam ji mu wax mais ku ko dégg muy wax démb nga xam ne li muy wax teguwul fenn. parce que li mu doon wax ak li am yàlla ak yàlli la amaa nag nee na Pape Matar Kébé jéggal na ko te nee na ko balaa nga ma woo jéggal naa la wax itam ni jarbaatu Pape Matar Kébé bu ñuy wax Serigne As Fall bu soxna Umu Karsum bu Alaaji Abdoul Aziz woo na ko ñaawlu kàddu yi wax na it ne jokkoo na ak doomu Pape Matar Kébé muy Serigne Cheikh Tidiane Kébé yooyu ay waxam la ci moom lañ ko jëlee kon daal li mun a leeral comme nee na Pape Matar Kébé jéggal na ko kon ñëpp xamee ko noonu Tiwaawoon mosuñu fayantoo kenn Tiwaawoon ay sang lañu loo leen tooñ lu mu rëy boo leen jéggalul sax ñoom jéggal nañ la waaye nag est-ce que martaba dana jéggale loolu mooy wax ci am na loo xam ne fa nga ko waxee rek fa la bal ba di tàkkee même ki lay jéggal bu la jéggalee après it les conséquences moom dafay tiiriwu ci sa kaw su ko defee sëñ Abdoul Aziz Al Amin radiyallahu anhu daf daan wax ni nit dana wax bu ko yàq te du yëg ne wax ba yàqu na ko fu ne nga sukk fa ñaanlu sa lépp yàqu fekk wax la yàq te yëgoon ne wax la yàq kon micro yi bari nañu tey di soxna Ndeye Astou di wax ne li tax réseaux sociaux bi doy waar mooy dafa fekk ñu amuloon kàddu mu jox leen kàddu waaye wax boobu chaque jour muy firndewu am na ñoo xam ne ba àdduna tukki waruñoo wax ci pénc waaw ndax ki nga xam ne bu waxee wax mbóosóor bu waxee xas gor kooku jël kàddu ci public du farata ci moom bàyyam Serigne Cheikh Ahmed Tidiane si wax ne am na ñoo xam ne bu jëree sax ñu fay leen neexal leen pour ñu bañ a jël kàddu nañ ko def waaye am na ñoo xam ne bu jëree sax ñu fay leen neexal leen ndax bu ñu waxee mu jëriñ nañ leen wax am na ci réew mi ñu ñuy tuddee ay chroniqueur ñu am solo lañu ñu xam seen kàddu lañu ñuy posi seen ay kàddu lañu ñoo xam ne du ñuy dépassé kenn waaye nag léegi le mot chroniqueur dafa xew ci réew mi waaye lu takk ci réew mi ñoo ko taal parce que dafatuñ analyse teg ko ci mandute dañuy parparloo ci politique dañuy parparloo ci diine dañuy parparloo ci xeet waaw ñu doy waar lu ñu ci réew mi ñu ngi leen di bayal ku mu neex rek jóg nekk chroniqueur léegi jaaykatu kaane bu perte ñëw nekk chroniqueur tabaarakallaahu safooru karapit bu màgget ñëw nekk chroniqueur tabaarakallaahu ku sa njàng yàqu nga ñëw nekk chroniqueur ñëpp nekk ay chroniqueur tabaarakallaahu am sañ-sañu wax ci juge bu leen neex nit ñi di leen déglu kon lu jara bàyyi xel la nee na jéggalu na waaye jéggalu gi Pape Matar Kébé mën na la jéggal waaye ay njabootam taalibe yi est-ce que danañ la jéggal loolu mooy problème bi ndax da nga bàyyi ci seen xol tâche man nag personnellement jéggal naa la de sama wàll ndax Pape Matar Kébé mi nga tooñ bu la jéggalee man du ma la yoral ak waaw man personnellement man jéggal naa la sama wàll gannaaw def nga ñaari vidéo woo nga ko moom mu ne jéggal na la man nag du ma lang foofu mukk bañ la jéggal naa la waaye daal képp ku defati lu mel nii mën naa am leneen fekk la ci kon ñu ngi leen di jox avertissement yéen ñëpp kilifa ak jàmbur des koy wormaal soo ko mëntu wormaal nga màndu ci moom waaye nag kenn amul droit xas kilifa jàmbur ci pénc yenn yaradiku la réew la xamadi la te ñu leen gën a réew dong nga fi nekk ñu leen gën a xamadi ëpp leen sañ-sañ dàq leen wax dong nga fi nekk dafa am rek lu nuy moytu ak lu nuy jomb ko defee loolu rek la ñu ngi gërëm ñëpp penc mi neexu la waxee waaye bari na lu nit di wax fañ koy firi ak fa wax ji jëm bokkul am na luy niroo xas fekk du xas am na luy niroo gedd fekk du yedd waaw waxtaanee société faw nga laal góom nag boo ko laalee rek borom ne woy sama ndey waaye bari na lu ñuy wax tuutal olof taxul ba ci Chérif Ibrahima Aïdara Tidiane yi da nga gis léeg-léeg muy waxtaan ba mu yàgg nit dugg nan ko kii moo saaga woon wolof yi kàcc la rek saagawul wolof yi benn yoon saaga wolof yi mooy lan dafa wax rek sikki yi ne ci ñun société wolof muy société sénégalaise sikki yi ak ayib yi nekk ci ñun la wax waaw indi ay dalilam teg
mais bokkul ak saaga du xas du saaga waaye rek dafa am ñoo xam ne ci li ñuy profité nekk sa ay ennemis loo wax rek ñu ne waaw Cherif moo fi saaga woon wala fi xanaa du kii moo saaga woon wala fi su ko defee kon yooyu nañ ciy bàyyi xel nit ñi dañuy bañ nit rek bañ ko rek te yàlla tax waaw bañ ko bon rek baaxul lu nit def nga ne yaa fi waxoon nangam yaa defoon nangam waaw yow mi koy wax nag te lii nit ñi di wax ci kaw ci pénc mi chaque jour ñun ñii ñuy wax lu ko yées ci biir waaw léeg-léeg ñu wax lu ko léegi nga dégg ko ne waaw ñun sénégalais yi moom nangam ñun sénégalais kay nangam sénégalais baaxul ci mbokkam sénégalais nangam waaye bu ko kilifa gi waxee ci pénc ndax jàngale ñu dal ci kawam te bés bu ne ñu dëggal loolu ñun di ko xumtoo ci suñu biir parce que xam nañ ne loolu feebaru société bi la waaye nag bu ko kilifa waxee rek ñu profité ci pour écraser ko loolu nañ ko bàyyi bu nit waxee wax 20 ans ci ginnaaw su amee occasion rek ñu sulli ko waaw Cherif moo fi saaga woon wolof yi Cherif Ibrahima mosul saaga wolof yi dafa wax société feebar bi nekk ci suñu société waaw la majeure partie ci société bi nag ay wolof lañu mu tudd baatu wolof bi exploité ko waaye kuy sénégalais dugg nga ci biir koo xam ne yow ñi la wër ci sa xadara yëpp 99% yi ay wolof lañu say soxna ay wolof lañu kooku mën ngaa bañ wolof yi nga juddoo ci société wolof loo am ci wolof nga ko am ñu ne dangaa bañ wolof yi waaye nañ seetaat yi ñuy wax yooyu yëpp ay waxu yàq la rek yàlla ñu yàlla dimbale yàlla suturaal ñu su ko defee daal comme jéggalu na Pape Matar Kébé ne jéggal na ko man amatuma lu ma ci wax lu dul jéggal naa ko rek ku ko jéggalu nag yow la concerné waaye man jéggal naa ko sama wàll wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.